waaw fii mooy cosaanu R5 nag mooy biir koñ bi sama lépp fii la quoi virus làmb sax fi la ñu duggee fii si biir koñ bi waaw fi lañ juddoo fi lañ yaroo fi lañ màggee waaw te fi la ñuy fekk bu baax incha allah noonu la demee. am solo amoon combat bu rëy combat boo xam ne combat déclenchement la woon ci yow. sa digganteeg Laye Bruce Lee ñu gis nga def mobilisation bu am solo combat bu neex est-ce que mën nga ñu ñëwal ci wàccaay beeg combat beeg préparé donte làmb bëri ak daan ñoom ñu ànd jégal kii micro bu baax. waaw làmb ji waaw waajoon nañ ko nuñ ko war a waajee xam nga ànd seeg ñi ñu si waroon ànd ak ñëpp waaw wàccaay bi taroon na nag quoi parce que yàgg dafa yàgg combat bu duré 3 mois et quelque si mbër mu ndaw dafa xaw a métti voyagé naa fi Gambie xam nga dem ñëw am naa fa presque 1 mois 15 jours Gambie di nuyu waale waa Gambie yëpp ak sama coach yi ne foofu noonu xam nga waaw yàgg demoon nañ fa def fa 1 mois 15 jours ne say entraînement yi normal ñëw fii motali ko si waa écurie ba Lamsar ci gars yi ay Tigre nees xam nga Tidiane Faye ñëpp teg ñu si axe li ñu waroon yëpp def nañ ko daal waaw entraînement nañ ñaanlu nañ waaw dama naan yàllaa ñëw ndogalam rek quoi waaw. ñu bëri gis ñu ci combat bi da nga yoroon excès de confiance boo doon dégager parce que même ci sa communication gis nañ ko Laye Bruce Lee dama koy kon ndaa ma la ma daan mu mel ni da nga ko xawoon a xeeb ci biir jiw. non xeebu ma ko sax de ndax Laye Bruce Lee mbër la quoi waaw ku def 6 combats am ci 5 victoire am benn défaite waaw kooku champion la quoi kenn xeebu ma ko woon làmb la woon mais maanaam làmb bu wax jotee waxal bu jëf-jëf jotee jëfal quoi waaw tamit du nuyuwaale góorandoo ak góor salaam xam nga waaw parce que tamit du ñu tëggal làmb quoi ñu ñëw mel ne man ñun maanaam dañoo toog comme jotaay nii di waxtaan waaw dañ koy jaay waaw teewul ni tamit xeebuñu ko laay bu doon dama kaa xeeb arbitre dinaan pip ma maam si kawam waaw. mais luy problème foofu parce que ñëpp dañoo gisoon da nga waroon débuter xeex ci combat yi parce que souvent booy bëri ndaama ñu gis nga yaa ko suturaloo ñu bëri gis da nga waroon xeex mais da nga fa bàyyi xeex ba ñëw bëri ñu nga diggee woon la wala làmb jee ko laaj. waaw non laay làmb ji coow li dafa bari woon laay dàq bëree moo gën a gaaw laay dàq bëree ku ne naan nii ak naa mais man ku ma xamul rek moo naan Laye Bruce Lee moom dàq bëri man mbër dàquma bëri si làmb combat yi nga daan waaw aw ma manin ko waa xam ma maanaam gars yi boo amee manin rek dañ naan maanaam dafa mën a bëre waaw mbër kenn warula mën a natt ci bëri quoi yow bëri fu mu la fekk war nga mën a bëri champion la nag ndaanaan la yaa ngi dégg conseil laa bëree père Max moo na ma déglu ko waaw déglu ko 1 minute bu ñëwul nga dem te bu ma ko dégloo réagirul arbitre àttewaat wax ak ñun comprendre nga ma defaat tekk ak tey day dem ba foofu maanaam conseil yi da nga koy teg ne nga ñëw lépp si calcul quoi waaw lépp si calcul lañ ko tegoon mais du xeeb wala dara waaw laay li fa am yëpp maa ko def maa xeex maa bëree waaw yàlla nag moo ñëw ak ndogalam bu yàlla weddee waaw bu dara du sotti quoi waaw. li jaaxal amateur yi R5 dañ ko daan muy génn ne geste bi parce que ñun xaw nga ñu sori damay bàyyi bëree wala dootuma bëree parce que da ngaa jàpp ne adversaire bi warul laa daan wala jour boobu nekk woon combat boo war a ñàkk. non bis boobu dama si am lu ma bett quoi waaw combat bi laa gën a daj coono man tëbëg si laa gëj a liggéey damay ñëw ba combat bi taxawee liggéeyatuma quoi comprendre nga yee gars yi def ci lu ne li ma jooyloo du defet du cadre defet bi de mais da si am sama kilifa boo xamante ni suma mag la mooy suma taaw yaay mooy végay sax sama combat day dagg bee ñëw waaw yi muy dagg di ñëw yëpp tombé loog victoire quoi xam lu ma la wax loolu moom siisuloo mais man sportif la waaw ba ma demee wanewu ma yaafuus wanewu ma ñàkk jom man li ma war def naa ko man du ma ñëw si làmb si meeku mu nga jéppi ma waaw te góor du ma ko arrièral damay ñëw taxaw ñu jàmmaarloo comme ça site bi ni mu mel nii jàmmaarloo ñu xeex bëree waaw li des nag keroog ndogalu yàlla kese moo ñëw waaw parce que man tamit yàlla dafa ma bind noo xamante ni du ma am ba saalit mais du ma ñàkk ba beew du ma ñàkk ñànki déedéet lu ñëw man dama naan lu dul ndogalu yàlla munul ci man déedéet lu dul ndogalu yàlla munul si man dara ndogalu yàlla rek mën si man dara waaw parce que tamit caaxaanu ma respecté naa sama bopp waaw ba pare entre man làmb dama naan la bu doon bi dee sëriñ tarbiyu naa ko waaw sori samay sonn si làmb torop barke alxuraanu karim waaw bis bi nag moo joragul xaddiwu ma de ay day bàyyi bëre bàyyigu ma de ñii maanaam safeur li ma bëgg amaguñ ko quoi ñii nii maanaam bu doon làmb lañ ma toppee bàyyi nañ ma parce que lu ne dañ koy dégg si man lu ne làmb dafa métti barki alxuraanu karim man nag ñiy wax ci lu ñaaw
ñoom ñëpp jéggal naa leen waaw ñi ma xamul garaawul mais da ngay daanu ñu la jege sax di toog di tuub sa drapeau te dara jaru ko waaw déggoo ñu la gën a jege doon ñëw di sonn si yow di la fanaanal sa buntu kër lay daan ñu toog di yàq sa der du entraîné yaa yi ma si metti su ma doon ko wax fii xajul sax si émission bi. am na sax yu ma si dégg. dafa am ñoo dañ ko jaay ñi naan wàllu mystique moo doyul ñi naan patati patata. man lan mooy problème bi foofu. man wala wanteer wala. gars yi du cadre loolu sax man xam nga affaire yi lépp na si biir mais man maanaam pour cadre musique barke alxuraanu karim laa la wax ak waxtu bii man bu ma doon bëreeg Balla Gaye xalaatuma ko si musique. waaw parce que am naa ñaanu waajur. yaa ngi doon gis laay brise bi ngeen di laay bañ a gis koo boo ko gisoon naa ko dóor bañ a gis laay misigam jàpp ma pour dire vrai yàlla moo ne R5 bis boobu day daanu barke alxuraanu karim yàlla moo ne man damay ñàkk laay li ma si entraîné barki Mouhamed xam naa ne entraîné ko ci lu ma si dugg si mais yàlla moo ànd ak moom quoi. su ma jumul sa première sortie écurie Lamsar. waaw waaw ñëw Lamsar lépp dafa dis làmb ji li si laxasu kenn mënul wax lépp man Bosco Sow li ma la waxoon rek laa lay waxaat samay papa ñoo fa nekk bu dee 100% la 80% yëpp ñoo ko def si man waaw di souhaité waale nag suñu papa Paate da doon anniversaire Demba barke alxuraanu karim kooku suñu papa la ay abo Demba Marayka laay Dakar ñoom ñëpp suñuy papa lañ ak mbëri fa ne yëpp samay nit lañ quoi xam nga li ma la wax barke alxuraanu karim mais maanaam ku boot bukki xaj mbow la billaay wallaay sama gaan bi rek maa ngi ko wax nee naa ko ba ma juddoo ba tey coow daf maa topp billaay man damay sonn si làmb de waay yow man yow affaire yooyu yëpp ñaanu waajur ko gën a wóor barki alxuraanu karim xam nga gaay la lañ lay toppee boo daanee yaa mën boo daanoo mënoo da ngay daanu sax mais am na ñoo xamante ne dootoo leen teg bët man am na si ñoo xamante ne ay sécurité lañ soloon ko waa du geley barki leeru alxuraan boo ma bëree ba pare ñu daan ma ci mbalit bi lañ ko teg boobu laa leen gëj a gis buñ kër ga billaay wallaay taalaay yee samay nit nag laa ci gis ñi ngi nii xam lu ma la wax ñoom ñi ngi si. est-ce que tamit nekkul ñooñu bëgg giñ la bëgg yéene woon la ndam nga am defet ndax defet nekkul ñëpp ñoo ko mën a maîtriser tamit est-ce que nekkul loolu est-ce que tamit laajul waxtaanaat boobaat ñëpp ñu ñëw ñu xam ne làmb daan la ak daanu. waaw mais làmb daan la ak daanu man xam nga man lan laa bañ fi mbër nga dem taxaw ñu lay duma fayoo wane ñàkk jom liggéeyoo ba làmb ji jeex ñu duma la daan la humilier laay bañ si làmb mais man maanaam aw ma ndam. xanaa man boo dongalee rek sama xel day dem si Mouhamed Ndao Tyson. barke alxuraanu karim billaay wallaay non non loolu jagle borom bi la te samay morom lañ maguma leen de waaw gars yi li ma lay wax rek ñii dama maase ak ñoom ci ay at mag leen si jëmm ñii dañ maa mag si at maguñu ma si jëmm waaw mais maanaam cadre ñàkk a waxtaanaat boobu non dama naan ñoom man maanaam bu bàyyi lañ toppee woon at rek mais samay nit dëgg man ñii di toog fii yëpp seen yoon newul ci làmb man maa tax ñu nekk si làmb barke alxuraanu karim man su ma bàyyi woon tey ñoom ñëpp bàyyi làmb billaay wallaay mais maanaam rafetul ko waa nga ànd ak nit di fanaan bu du këram ñu daan ko ngay wër di yàq deram entraîné wul na jàngi bëre mënul contactgul mën naa bëre ak laay biri si li ñëpp ne bërekat la ma ne du ma contact barke alxuraanu karim man làmb ji kaa ma wax la leen de làmb ji jànkonte naa si loo xamante ne nii tey waa Go Salam lii seen première journée la non bu waru woon tas seen yaakaar man damaa jóge Gambie combat bi des 1 mois 15 jours yaa ngi dégg li combat bi des 1 mois net dama am désiré boo xamante ne nii tey ñëpp dañ ne moon ñii sax ñu si bëri yëguñu ko bëgg a sauver bis bi barki alxuraanu karim laay ba ma ko takkee forcé waat mu rosu affaire bi dafa teppee ko waat. man loolu jaaxal na parce que bi nga dawee jël ko dëpp ko sol. ñu bëri gis nañ ni war nga ko mën a caxamal wala nga téq ko téqum biti mais toujours saa yu defee su replié rek nga bàyyi. waaw parce que désir bi moo yëngu moo tax après ma bàyyi ko même ba chute bi di am dama bëggoon rocc sama benn loxo pour xeex ak moom ci laa ko daw forcé mu taf ma caxabal ma comprendre nga lamb la rek lamb ak blessure ñoo am man sama combat bi damay am blessure mais bii da see jéggi woon dayoo comprendre nga. waaw mais tamit bëggoon sauver bis bi ak amoon ngëm-ngëmu ne sama retour bi dama koy ñëw marqué mais sant yàlla man merew ma kenn de mais ñiy jege R di wax su ñoom lu ñaaw non nañ ko bàyyi parce que rafetul nit nga nekk ak moom foog moom di ci wax moom lu ñaaw ko waa naayisul man ñi ma jàppate yàlla tax ñi jàpp ma te yàlla tax ñi toppeew ñu ma làmb parce que alxuraanu karim fii dafa metti muy Siteu ba kii ci gën a ndaw jàmm gën kenn gënu maa respecté làmb
te yàlla rek tax lan nga leen war a mën a fay. waaw muy roi des arènes rek ay ndam yu bëri defet yàlla na fi yam barki alxuraanu karim man fii mbër gën na ma fee mettale 2 défaites rek laa tegle waaw mbër gën na ma fee mettale yile 4 défaites la débuté suñu papa Tidiane Faye yëpp ñoom lañ débuté mais dañoo am ngëm-ngëm am ngëm yàlla ba yàlla ñëw fii du metti rek ma daw de fii du metti ma daw. parce que xam nga lu tax tey ma gën la jël si. waaw da ngaa daanu mel ne yaa daanu. amateurs yi ñu lay réclamer ngir mobilisation bi nga def keroog ci arène nationale mais gars yi naan est-ce que air mémoire bi mi ngi fi est-ce que tranquillement mi ngi fi est-ce que tamit pare nga pour jëlaat combat parce que wax nga ko sa gars yi fi taxaw yëpp ñu ngi la bëgg te yàlla tax. waaw toppee wuñu la ndam wala victoire mais ñoom it da nga leen a war a jox lu ñuy werantee ci. teg ko seen loxo pour bu ñu demee am lu ñu waxi. incha allahu rabbi dama ne la ñoom maanaam fu ñu toog tey sëgg suba dinañ fa toog sigi man xam naa maay kan. billaahi keroog laay téye boppam bëriwul rek mais damaa bëggoon ñu bëri ba àdduna jóg. wallaahi lazim barki Seydina Muhammad damaa ñëwoon wuree si bëree. waaw man keroog ni ma taxawee bëree yow xam nga ni man mosuma kaa taxawee bëree. waaw parce que tamit dama xaar ko waaw parce que tamit conseil doo ñëw ku mel ne Maxime Bargane ne la defal ma lii waaw di nga ko may loolu 5 minutes yi boo gisul loo xam nga ne ko per baal ma ñëw mu ne boo demee lépp looy def na wóor mais arbitre yi ñoom tamit dañuy yàq làmb parce que tamit ñëw mënuñoo taxaw maag laay préparé presque 3 mois nga ñëw di yàq suñu làmb ay avertissement yu amul fenn laay première dañu dajee moom maanaam daf ma mbëkk protestant bi wadd léegi nag ci loolu ñuy jeex ci lañ ma jox avertissement première bi dañoo taxaw di loroo ñu jox ñu nangu naa mais deuxième avertissement bi tegul fenn quoi comprendre nga voilà mais cadre mobilisation boobu ngay wax waaw man sax làmb damay gën a mobiliser waaw parce que li ma lay wax rek man maanaam ñun amuñu jàppale de mais ñun suñuy deret ñu ngi ñuy jàppale mooy ñii comprendre nga ñu ngi siy jàpp bu baax chaque combat sama grand bi moom da siy teg ba kanam dañ siy jàpp. nga ñëw ci loolu léegi actuellement yan adversaire la làmb boole daanu nga mais teewul am na ñoo xamante ni ba tey war nga mën a bëri ñoom. waaw man moom mën naa ne la maa bokk ñu ëpp adversaire ci làmb ji. waaw sama adversaire moom warul jafe maa ngi pour làmb maa ngi ci loxo père Maxime Bargane xam nga waaw moom daal nee na ma nekk si rek waaw làmb dina ñëw léegi incha allah rabi. Boy Melax waaw xam naa bu baax doomu Mohamed Ali ñooñu pare naa. pare naa de barki alxuraanu karim waaw doomi mbër jàngil bëre waaw barki alxuraan non loolu amul danger yow ñu xam nañ lu ñu yor barki alxuraan billaay noonu la demee de birna billaay walaay taalaay barki alxuraanu karim waaw billaay ba ci rëm Mbàkke Fay samp naa fa sama nënd waaw ku fa daan non non ku fa daan laa bëgg ku fa daan laa bëgg waaw parce que tamit man lu nooy mënu ma nga am si làmb man ñi ma bëreel ñëpp amul ku si nooy déedéet man yaa fa su bëreeg man billaay wallaay barki alxuraanu karim waaw billaay garawaay ba la ñuy jaaxal si garawaay rek amul leneen billaay wallaay taalaay barki alxuraanu karim waaw Mbacke Faye ak rëm ku fa daan waaw combat am soreetul février la waaw ñooñ sama surtout rëm ñaabu ndaw dañoo boole ba ci armée bu ngéwél ñaabu ndaw dañoo boole comprendre nga voilà na ñëw ñu bëre voilà loolu laay wax ko waaw. mais mbëru ginnaaw raay bi Prince. kala Prince parce que man avant ce combat bii sax man jàppoon naa ni Prince ngay bëreel parce que gars yi wax R5 Prince ah Pikine ginnaaw raay jàmm gën mais dafa mel damaa déggoon ne yaa dawul avance bi di wut. non daw avance bi. demewul noonu sax. Prince waaw moom dafa yàgg bëgg bëre ak man. Prince arène bi de. non waaw moom mun na nekk Prince waa ginnaaw raay. taf daw jël la paquet. non mun na nekk Prince waa ginnaaw raay. mais non pas Prince arène bi. jàmm gën lamsaar du ci bokk. non non. munu see bokk sax barki alxuraan. barki yàlla. Prince moom yàgg na bëgg bëre ak man combat bi nii moom jox nañ ko avance bi man na une semaine góorandoo ne kii daf may tàrreel waaw di dal laay la ko dal rek ñoom tamit ñoom ñëpp man maanaam ñiy bëre ak man ñëpp ñoo naan nañ ma jox air quoi waaw barki alxuraan waaw làmb daf may boole ak ñoom Prince moom bu naxul boppam naxuma boppam tôt tard nañ bëre ji waaw mi ngi si yoonam mi ngi ci ay dynamitam yu baax mais bokkuñu sax adversaire yi ñuy bëreel
waaw maa ngi moom bokkuñu sax adversaire yi ñuy bëre. barki Serigne Bamba. waaw du benn adversaire boo xam te ni bokk nañ ko. même Tubaabu Joor bi ñu daan tamit yow moom làmb la. kan la Prince koy kum daan soxlawuma ko. waaw Tubaabu Joor. bu ma demoon bay jël moom mii daan laa jël. non jàmbaar la champion la. billaay champion la de. waaw mais mooy loolu de Prince kay kum daan. man dinañ ma wax sama combat ak Prince di ma ko proposé mu des si man. man may dem jël ko Prince daan. du ma gis 1 bi di wax ak 2 bi. billaay. en tout cas am na solo. booy moo dul bool bi am ci suuf waay ceeb boobu waaw. sóoraale ko booy bàyyi ko rek bu yóbbu ko ba xam Ardo ceeb bi moo dul ma am suuf laa wax booy maa ngi koy bàyyi xel de. waaw dama lay wax rek. waaw noonu la demee yaa ngi ci waar beeg yitte yi bàyyi la tàggatoo di la xam da ngaa bokk ci làmb xale nga yaa ngi ci yoon bi làmb bëri la daan ak daanu te yàlla ki mu gën a bëgg da lay teg bopp saa boo ko nangeen nangoo indi la yénam xéewal gën a la jàpp yaa ngi ci équipe boo xam ne làmb da koy bàyyi xel saa boo dongalee man sama xel day dem ci Mouhamed Ndao Tyson dëgg la bàyyi la nga tàggatoo boobu àdduna jox say supporter rendez-vous sa prochain combat waaw di féliciter Soundiata Keita xam nga sama xarit la barki alxuraan di ko ñaanal moom suñu mag la yàlla na ko làmb yàlla na ko ndam li jik xam nga li ma la wax di ñaanal Nes 2 ndam lu seddu guy xam nga di ñaanal për ka sama doom ji yàlla defal ko ndam lu seddu guy ak suñu papa Tidiane Faye ak guy gi Ndofène waaw moom tamit Lamsaar Rane ñu ngi koy ñaanal ndam lu seddu guy ñi fa am combat ñëpp yàlla may leen ndam Tanor bu Diourbel ñu ngi koy ñaanal ndam si kaw santan waaw ñoom ñëpp ñu ngi leen koy ñaanal di encourager tamit suma rakk suma doom muy Laurent Ndiago di ko wax làmb nii la kuy bëre yaay daanu xam nga lu ma la wax lamb ji sama defet met na ma même defetam daf ma metti parce que tamit ñun coono bi ñu tegoo yëpp ñoo ko bokk tegoo ko waaw dama la wax maanaam li may wax rek laa lay wax Laurent gumbaal tëxlu bul déglu ku yàlla bind waaw njëkke wuñ ko fi te duñ ko fi mujjee barke alxuraan chaque dimanche day am ku daanu waaw mais li ci ëpp solo mooy duñ dem stade ba kenn jéppuñu li promoteur yi bëgg dañ koy def dañuy mobiliser dañuy indi état ndam nag yàllaa ko yor barke alxuraan waaw ñu ne non fii xoola jàmm gën a Lamsaar ak Bosco Sow yëpp benn lañ man Bosco Sow fan yi fa laa war a dem di contact yi sama turoon dafa am combat dama koy dem jàppale ji barke alxuraanu karim waaw jëg Bosco Sow ak jàmm gën si kambaaw ñun famille lañ ñaxi jëriñoo ngi nii suñu écurie lay contacté day dem jàmm gën si kambaaw Bosco Sow fépp lay contacté ñun fii ñun ñëpp jàmm gën la ñuy présenté ñun famille lañ